fikrati nawwir wa qalbi arshida in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu nuyoo yi gën a sell di nuyoo lislaam di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw nuyoo bu sell boobu noo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ñaanal jàmm ak xéewal ak sutura di sàkku rek ngeen ñaanal nu ko yàlla na ko sunu borom bi boole defal. dellusiwaat nañ comme ni ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen saa su nekk li nga xamante ne mooy yóbbalu bis bi TV te yóbbalu bis bi ñu ngi indi di wax ne ab jullit war naa moytu doon kuy jaxase diggante doomu aadama yi ndax képp ku ko jikkowoo yàlla rëbb na la te xeetu aljana du la xeeñ. ku ko jikkowoo yàlla rëbb na la te xeetu aljana du la xeeñ comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis bi ñuy wax ne laa yadxulul jannata nammaam saxiixul buxaari wa muslim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kii rambaaje du dugg àjjana. mbokk yi yóbbal bis bi nañ ci seetlu tey dañ ciy seetlu lu am solo. ab jullit war naa moytu doon kuy jaxase maanaam jël kàddu tuxal ko yóbbu ko ci keneen ngir jublu ci ak yàq loolu lay rambaaj. maanaam tuxal kàddu ci keneen jëlee kàddu fi yóbbu fee waaye sax jublu mooy ngir yàq loolu mooy rambaaj. kon képp koo xam ne yaa ngi def loolu di jaxase ci diggante doomu aadama yi képp ku ko def rek ku ko jikkowoo yàlla rëbb na la laanatullahi alayhi. yàlla da ku mu rëbb nag mooy lu ne mën naa xëy dal ci ay musiba. yàlla bu la rëbbee lu ne mën naa xëy dal ci musiba rek. kon nag yàlla nañu yàlla musal ci ku yàlla rëbb. te kooku moom kuy rambaaje diggante yi te dafa bari lool ci jamono ji te nekk sew boo xam ne nit dina ko def sax di du ko xam ba ci suñu téléphone yii moom bari na ci lool. waaw kuy def loolu xeetu aljana du la xeeñ mukk. kon comme du la xeeñ mukk comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee. yonent sallallahu alayhi wasallam dafa xam ne du dugg aljana ñu ne ko waaw kooku ku mu ne kii rambaaj laa yadxulul jannata nammaam. te xadis boobu boo demee ci saxiixul buxaari wa muslim da nga koy fekk mu nekk lu leer muttafaqun alayhi yëpp ñëpp dëppoo nañ ci. kon képp ko doon def na nga ko bàyyi te xam ne kat jikko jooju ku ko jikkowoo moom xeetu aljana du la xeeñ te bokk nga ci ñi nga xam ne yàlla di leen rëbb te rëbb bu yàlla ab jaam bi da ko war a moytu. yàlla nañu yàlla defal tawfiq. asalaamaaleykum wa rahmatulah.